bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag leen di 29 avril ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës gannaaw coow li nga xam ne amoon na démb ca Thiès benn dëkk ñaari gaar course bi nga xam ne ñu ko ci doon amal muy 14e journée daw nañ ko ba téye ci jàmm ak salaam ci bismillahi rahmaani rahim ko commencé mu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin ñi nga xam ne ñoom leen jëkk a dawal mooy pneu de 2 ans yi ñoom ñoo am ñaari at ki nga xam ne nag moom moo leen raw moom moo di Mourid Sadikh moom Mourid Sadikh moom gis nañ ne boobaak léegi daal gis nañ ne mi ngi doon daw si waaye dimanche yi nga xam ne moom moo mujj ci dimanche yi gis nañ ne daal dafa defoon reposement dem defaru jiwaat indiwaat dëgg gu wóor péng moom moomee moom moo raw fasu Alaaji Jili Der mi ngi rawee ci temps wu 1 minute 37 secondes moom la rawee muy ndaanaan yëpp di rawee moom la rawee en tout cas li wér moom façon gis nañ ne daal gis nañ ne indi na ay performance yu wóor a wóor gannaaw ba mu jógee lugaloo kër mbërgu bala ñaan biñ fa jógee ñu ngi dawal pneu de 3 ans yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo am ñetti at ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di jàpp moom it fasu Louga la juddoo gannaaw ba mu fa juddoo ñu jël ko jox ko professeur Sakhir Thiam moom moomee gis nañ ne mu raw ci temps wu 2 minutes 27 secondes moom la rawee bii nag mooy deuxième réalisation moom moomee di jàpp biñ fa jógee ñi ngi dawal ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 3 yi ñoom groupe 3 yooyu gis nañ ne ki nga xam ne moom moo leen raw moom mooy damel di fas wi nga xam ne mooy fasu Karim daal ñu ngi koy félicité bu baax a baax ndax gis nañ ne écrit boobu di écrit damel moom moo ko représenté gis nañ ne daal mi ngi indi ay dëgg yu wóor a wóor at mu jot gis nañ ne mu ndey fas yoo xam ne fas yu mën a daw la ñu doon waaye ñoom gis nañ ne mu def 3 minutes 27 secondes moom la rawee ndaanaan li di jàmbaar dëgg di élision ñëpp xalaatoon ne buñ demee bis yu mag war naa mën a décrocher foofu ci poule boobu nga xam ne moom la nekk gannaaw bi nekk favori waaye daal gis nañ ne bii mooy 3e défaite boo xam ne am na ko kon xotti na Russie ñetti yoon gannaaw bi mu amee 5e démb ca Thiès benn dëkk ñaari gaar ñu dàq ko disqualifié ko génnee ko ca course boobu nga xam ne moom la amoon 5e ak ñaar yi nga xam ne gis nañ ne dafa saaraanoon bokkul ca course ba biñ jógee foofu ñu ngi dawal crack adulte yi groupe crack adulte yi ñoom biñ leen dawalee ki nga xam ne moom moo leen raw moom fas woowee gis nañ ne démb la porté 8e robbam ci carrière am ak 8e trophée am ci carrière am kookoy kan Aminou Ma borom raakol bi moom moo raw donte bi nga xam ne di ñëw na nekk 4e participation ñett yëpp daal gis nañ ne da koo xotti Russie waaye moom daal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko coiffé indi ko wax nañ ne daal fas wi daan dëgg la buñ tollee fii ci grand prix commencé ci lay mën a daw fekk séb bu takk en tout cas li wér te wër moom daw na fa xel woo xam ne xel wu rëy xel wu ñëpp di waxtaane moom Aminou Ma gannaaw ba mu sigilee propriétaire bi nga xam ne moom mooy Omar Bao Junior biñ paree foofu ñu daal di dawal groupe 2 yi nga xam ne groupe 2 yooyu gis nañ ne ay fas lañ yoo xam ne ñoom marqué nañ seen empreinte ci at mi nga xam ne moom lañ nekk ku ci mel ne Laurado ak fas yi nga xam ne moom moo di jamono waaye ñoom daal gis nañ ne ñaari dimanche yi mujj yëpp fas yi nga xam ne moom moo leen décevoir moom moo di baax de gis nañ ne bii moom mooy 3e réalisation gannaaw bi mu rawee course bu njëkk ci course yi nga xam ne moom moo dul tijjital course ñu dàqoon ko sax ba dañ ko jële woon ci poule boobu nga xam ne moom la doon daw muy groupe 3 bi waaye daal dafa mujj ñëw compétir ci groupe 2 bi mu rawee avec la manière moom it ñu gis ne mu daw 3 minutes la rawee 0,6 secondes naaru góor yi dàqale na leen benn temps en tout cas moom baax de moom fas la woo xam ne mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ci course yi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel ci guddi yi nga xam ne moom la ñu nekk fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. waaye drapeau bu xonk bi jóg na. gars yi jug nañu Las Palmas gars yi jug nañu pour la première course de plus de 2 ans jug nañu Las Palmas. jërëjëf ko sa peex ñoom ñëpp jógandoo nañu ñu ngi toog di saaf naar ki nga xamante ne si mooy njëkk junior mu ànd ak ki nga xamante ne si moom mooy Nini Aidara laa ilaha illallah wante Ami Fall ñëw na dëggal boppam ki nga xamante ni moo jiital fas yi nag moom mooy princesse Mati wante course bi dina métti ci diggante Ami Fall ak nga xamante ne si moom mooy Matahir 3e position la nekk ak Nini Aidara ko sa peex ñoom ñëpp dawalandoon nañu waaye Nini Aidara génn na bopp Nini Aidara moo génn waaye ba léegi prince Mati ñëw na ci wetam waaye Nini Aidara ba léegi bañ na Las Palmas. jërëjëf ko sa peex ñoom ñëpp dawalandoon nañu Nini Aidara ak ki nga xamante ne si moom mooy princesse Mati dañuy ànd génn Thiès dawal nañu Matahir 2 ans yëpp dawalandoo nañu dawal nañu njëkk junior dawal nañu Nini Aidara dawal nañu Sukuran wante Nini Aidara ba léegi dafa bañ Nini Aidara nag ko sa peex ki nga xamante ne si moom moo ko war mooy xale bi xew si jamono waaye Nini Aidara doomu ak tey si nos loola moo bokk ak ki nga xamante ne si mooy Dardas benn baay wante dawal nañu soppe génn na. soppe de l'écriture génn na. en 2e position Nini Aidara soppe ngi noonu di ñëw Las Palmas. jërëjëf ko sa peex fas yaa ngi nii tourné kabaar bu sinu bu ñëwee dañuy téye 200 mètres bi dina métti 200 mètres bi dina Mourid Sadikh la Mourid Sadikh raw na première
deuxième numéro 9 ak ki nga xamante ne si moom mooy Soukourane dañoo ànd daan si tableau bi